Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tchindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canel bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation ak traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu natch. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wolé ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café Al Mohtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am xorom polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan. Ciow guddi ciow beut xamewu len koor xamewu ludul koor ciow rek wax lu bon ciow wax lu bon ciow 29 jours lay xaar man ma fi dul xaar sax tan 29 ma abal 29 mané mat man mom bu ngeen répé ren ngeen may keje gi ren ñu wor ci jox ay way ma am nit ke ba gënal am xaaliss day je xamna ciono durer borom ba ma am deureum gaajo moma gënal di am xaaliss yow xam nga ma nga la régler ji lo problème nga ñew dima wañ yeex feek neexul borom ba yal na yeex jur gi ni gañ te ken téré wu ko sa yaaya xalon yoon we deureum gaajo aju uja may ma yewit ngir yalla ak yeenante bi aju uja may ma yewit ta yalla tax demal nga lijeentil ma sama problème bi nga ñew dima wayal do ma bayima yeggal coupé nga sama appétit wa lan moy coupé nga sama appétit yow ma nga lijeentilo sama problème lijeentil ma problème nga ñew dima di way yow da nga coupé sama appétit do ma bayima ma yeggal lo yeggal parce que ce problème lijeentina ko ngane mo yow lo neena la dama doyone sax 3 minutes ha bama demé la ko won ko soda mo ne man ko ñewul fi tok yeen xam nga lan la yeen sonal ngeen nit ñi ah yeen sonal ngeen deureum gaajo sonal ngeen binom lokal ma man ni yeen li pour lan ah am ndumbe indil ndumbe yeen ken moy ndumbe ak turu ndumbe bi fan la joggé mo ne ma xam nga luma tétagalam dama doon xulo man boba sax dama afolé xamatuma lumay wax ma tuddu ndumbe neena ndumbe cousine am la c'est extraordinaire ha billahi na mo ndumbe sama cousine la dama non wax ak mom telephone rek couper ki attaquer ba histoire rek mané no mo dougal ko genre djikom la ah ki rek djikom la extérance yoy mo koy tek yow ki rek la wul mais contane na ci ba binum comprendre na rek wa wax na ko xamné ne mbir mi du man mo dama ko wo binum
binom d'accord na mel wax di jeex na da ba gom lepp leer la ilaha illallah kay sama aji o jami tobat fi contane nak yow legui nak suñu ka mo ci dess ñom ñaar aha wa wa xam ko ci wéru koor lañ nek wala ño wori ñu door ko mu daanu ndax sey buñ tak ci koor sax day bakkel ñu jënd goro gi rek door ko ci sal bi mu jeex sey bi barkel ajaratu penda comme lijeenti nga sama ka ba pare wa yow nak dama fassiyene ñew lijeenti sa ka yow ah lolou dina ma neex wa dina la neex wa so bugge sa wundu wundu wala sa golo luy wundu moy mous wala sa golo go fowé dang koy wuti yow waxuma la guru way piti cola sax do ko gis ha wa billahi billahi bo ma deglo dig piti cola do ko gis sama digeunte ak yow yow goor gi nga soxlo ci goor lepp nga ci man wax deug yalla ñu ñaaw gatt lexi gën lepp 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 nga ci man waye man goor bi ma soxla ci jigen mo neewul ci yow jaro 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 goor wallahi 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 ki ba ba pou la jere jaro goor deug da ngay kaf wala bo noppé di nga deg du tar du feeling du ange du dara amo feeling amo tiat xoluma ci yow ben mbeugel bul ma xolati ba gis ci man beug beug aduna du neex bama sey ak yow wa wallahi ma wax li ma wax li de te na ñeuk tay na mujju tay ci bir keur gi nu ne mak yow nga taxaw dima wax ay wax beugel bu ma ma ta bu man beuguma la munuma la beug munuma la beug ma nglay sante nak ci problème bi ma réglé wax deug yalla lool mom ma ngla ci sante dila gëreum way yi neexna yalla yalla defal la jamm way so bëggé ko bëggante nga genn go wuti ko ci biti so bëggé ko fawé nga wuti ko ci bit du maak yaw bul ma force sa bop buma kedd sa bop mbeugelu yow fimu ne mbeugelu kedd ngay def fekk nit ku tok rek nga nako deureum ah mbeugelu ngok geug lool mbeugelu kedd nit la yoy daf may sonal suma ceg yaw sa wallahi xex mi day met xex met la ni xex mak yow dom ju ci judd ci carton yalla ak mbaxam dooral takat lay doon wa du nu am dom dom biñ beug duñ ko am mak yow na ñeuk tay na muju tay deng so paré type dispose nga jog nga dem wa paré na de wala mën ma jog dem rek yaay xol yaay choisir ah bob la fi dul xaar certain Allah def ya Allah dara Allah dara sama def sama yakar rek sama non la dal wallahi non la yalla jeexul tax neen bu yon jeexul wax su jeex wax du jeex yalla du tej buntu wa ci fenêtre yoy dedet lolou lepp monuko bolé def sax bu dul fi di fenen rek yaay xol sa bop rek waaw papa jig jam jop colonel Gregoire jëndina tonu sucre néna dana ko seddelé ndé sanu miskini ak baax wayé nak fexel nak dimbalé ma rek bu mu faté sumulu ak Mansour Fall waaw ak madame Badiane amuñu doolé sumulu amul doolé ki amul doolé Mansour Fall amul doolé néna ci couper couper dina la wowat couper hé bismillahir rahmanir rahim la yow lan lan la jinné nga la wala yow iblis la wala shaytan la wala lu def suma boutique لاني لا لاني لا شنو هو ها لاني لا يا ولاني لا نبر فتينغا با نيا واخ لول يو تامي يو ما نيو سكر ما عندي لا صندوقو ngay yox wa wa mel ko mu jitt da fat ها sa papa genn ak kopatam bu xonko degna mu soxor la muy nan dafa bëgg xex ak man pour lan nga bëgg ma andil problème dama re bëgguma am ak yow problème bëgguma am ak problème ken dama wa bul wax lool man lool yeb suma ko defé damay bañ sam papa wax ma dara motax yow xam nga sam papa dafa tang su xamone fofu yow ya tax ma ñew yow man ma tax yow nga ñew fofu kon fetal bi lamay tire rek benn yoon ma dé na la tire fetal waye man duñu tire fetal man xolal seen yoy yep amu ci man gis nga bugguma jigen bu bar seytani jigen du am seytani tew seytani nga bul ma wan sa ange bul ma wan sa ange yow seytani nga soxlawul sax ko sa ange demal rek ma dem wa man non rek la mu non def pour genn si motax ma wéklo ko ba li ngay wax yow tamen nak na duma bayyi ni may wax tay duma ko bayyi elek yo xana xamone man la lakhda man da lakhda babu man la jigen yu bari mi ngi taw suma ginaaw ma talone
ma talone ah nga yakare ni mané dama la top rek ndax sa rafatay eh mané jigen yu bari ñu ngi top ci man demal demal yow amul chance ko waxna ba sonu nga bañ ñaan ñu and dinañ mësa takalé ko xam nga lan bayima né relation bi nak ya eh da nga xaar may xulo bi jeex ga xulo gi jeexagul nga bëgg dem da xaara mo wax la li nek suma xol yeb ay li gaawa geb gis nga déjà bi sax mu ngi ni jigen du reuy jigen du reuy hmm té mbeugël dang ko fessel dama la dama setlu rek xol ndu fo tollu ci man hein yow tammi ya def erreur dag ma warona wo ma ñew ci boutique bi jël ci ko way lo ñew bi liko indi ba suñu buntu ke ah lo li xol ak yow man bëgg na la hein xol ya nga rafet hein tan jubone way la yow xam nga eh la taqrabu zina baxul hein wallahi la yow da nga rafet ki xol xar mawdud eh joxal enveloppe bobu ma bayiwon fof sank ak el 20 wa indil demal mu joxal enveloppe ki sa sukaru koor joxna la dolli na la ci sa yere koor te mako def nonu ndax tangal bi ma tangal rek legi dedet kay wa na li bari na de ma kamam jegal wala ni lay deme de sax jour nañ ko lo ah dedet yalla tare bu nu xulo nak li yep ya ko def nak man xam nga duma beug xolal kava mburu mew besour besour sondogo rek hein xolal dinar sadji ci plate besour besour hmm lakhle ci yow ba mu jex tak bobu neexna nar kay ya bax nak besour nar contane na nak hmm deug yalla contane parfaitement yi contane na ci yow awma sa fay jexan legui nak dama bëgg legui soy yu won dogo ba paré jarul man may ñew yotale ndank nga ñew ma topp la la ma may lay mbalax yow man dama la bëgg mbalax da nga xawa tuti rafaati na way dama xawa tuti ma la bëgg mbalax ma nga am ay dodan lolu problème bi da ñew ñu mbalaxante lu neex té nak bi bu ko changer mo sama setané bi ni wa setané baangi non li nga def ni ci ma ci jaaro bi ni mo sama setané nan nak nga tata fo da ngay dof dof ak sourire bo neex bi yow ya neex ma ngi daw e na ciao ciao deng baxna contane na ah xol la luma li rek la ilaha illallah